dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadil makiin wa alaa aalihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin. mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu teewlu, mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. xam ngeen ni ñoo ngi ci weer wu tedd, mooy weeru koor di weeru ngëneel ñu la ciy goreel sa safara. ci fan yi ñu jàll ñu ngi doon waxtaan lenn ci dundu Yonent bi ci ak mujjam, waane xam ngeen ni Yonent bi ko tawat googu sonalee ba dig bi gën a jege, mu woo saxaaba yépp dajal leen ci néegu soxna Aysa, daal leen di xool. bu mu leen xoolee ab rangoñam daal di tuuru, ñu ni marhaban bikum, ni leen xayaakumullah, yàlla na leen yàlla dundal, rahimakumullah, yàlla na leen yàlla yërëm, awwaakumullah, yàlla na leen yàlla tàppoo, xafizakumullah, yàlla na leen yàlla wattu, nafahakumullah, yàlla na leen yàlla yëkkati, wafahakumullah, yàlla na leen yàlla tawféexal, sallamakumullah, yàlla na leen yàlla musal, xamilakumullah, yàlla na leen yàlla nangul, ni leen usikum bi taqwallah, ragal leen yàlla foo leen mën di nekk. maa ngi leen di dénk ragal yàlla, maa ngi leen di dénk yàlla, maa ngi leen wutal ci yàlla, di leen wax ni maa ngi leen xupp ci yàlla, di leen ci bégle te di leen ci bégal, ni leen bisu penc de way ragal yàlla yi rek ñoo fay am li gën. waaye Anas ibnu Malik wax na ni mboolem dénkaanu mujjug Yonent bi yépp mooy as-salaa wa maa malakat aymaanukum, dénk naa leen julli ak li nekk ci seeni loxo di ay jaam ak i surga. julli moom lu mu doon dénkaane la ci ak mujjam, moo tax mu doon wax ni as-salaa wa maa malakat aymaanukum, dénk naa leen julli ak li nekk seeni loxo di ay surga ak i jaam. ñu déglu tuuti soxna Aysa, nañ déglu soxna Aysa mu nettali tuuti ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ni laytaayu Yonent bi biñ ko daan lalal mu di si tëdd, def la doon ak lu xetaxul tàndarma. moom soxna Aysa wax na ni dañ daan sax weer woo xam ni duñ taal sawara ci kër gi. ñu ne ko loo leen daan lekk yow soxna Aysa, mu ne tàndarma ak ndox lañ daan dundee weeru lëmb, daan nañ ko am luñ lekk luñ togg ci cin, ñoom waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ni waa kër Yonent bi mësuñoo regg mukk ci mburu mu ñu defaree benn ñaari fan yu toftaloo ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liy jaar ci loxoom yépp ci ak maam. Yonent bi daan na fanaan ay guddi yu bari day toog te xañ ci xiif, waa këram dañ duñ am lu ñu reeree, te lu ëpp ci lañuy dundee pepp la doon pepp benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tar ak jaamu yàlla ci nit ñi, dafa bëgg ak jaamu yàlla ci xolam, xelam mépp jeex ci ak jaamu yàlla. دري ونحم ربنا ومنه ساد قربنا قرب رضا وكرم